أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فطه وهاب يا رساق يا ملكي لفتوهب لي واسقين كني أنا عليك أجنى عجلا نلبسي محمد الدين أخترفون لي لها كان يسكي بواني طواع وحميني وكني أدورة وتدب لسما إسكانا كالسماع ولا آلي ولا هو بيا مشارك أشكونا أجيب وسلب سيبنا حسن لي محمد وتولي فارم الله سبحانه وبك ربني سلم وعلى معسون سامحا مزينا ورحمي أمنا آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والمدرسة الخديمية من عند الشارع بنواي من دي ديك يجي غوه ادني اكي بي يلي انا كون مودو كون نيو دالي اندار ري كون جا ت ما ما العمدة كون و ديمب كون واختاني ون نني تقديم المشروع بابا باس 5 لون تاي باس 6 خاطر دوم بن نتي نيك سي ما خبتام هيد غامن نغا خامني ما خبتام هيد لولو او دوغين لا و خامني فيك مكو باخ فن واي ماكو خالات نو سون باو تمنا واخ جي سون كو دخل سي سون خيل تام هي بلا نيو امنا امنا لكو ربيتو amna li ñu tudde prétexte xamna waye man naam dal lu ne bala nga ko yaal fenn amna lu ko jitu kon inna awla iskariyatin tatajalla amamana hina nadrusul khidma bi ma'na al khadimi nara afaqa ru'ya tattasi'u lil mufakkir yani iskariy lejj iskariy moy lejj dul lejj kep lejj ko gisenan bu wil bi woni gi dafa lej xalen nga xamne fu len nga koy jaar do moy lej lej da nga gis goxu gisino no xaar kat bi di yaatu watata walidu alwanun khashiba tajmahu fi hubulatiha shajarat di jami'in fakki asri boba da nga gis nene kat da na am ay couleur yu bari yo xamantene da na tambri di gudd dajalo nga xamantene da fay dajalo fay dajale ferñent yi xaat kër yi monum tambli ko mil alfan ay tasawuf wal fiqh bi ma'na usuli wal fasaba bi ma'na hikma wal mutima bi ma'na sociology xamantene tasawuf ak fiqh nak deug deug ma'na al fahmu deug su nga xamne ne ni ko usul yoni yoni di digge falsafa to moy hikma ya moy itima to moy sociology mané kon walum fakir bi hada tawajjuh yuridu khalqa manzumatin akthrat sa'a wa rahaba li kulli afkar ati laha jusul mutarifa khar kat bi nak lim nam fofu moy dafa bëgg def créer ben système bo xamné dana yaatu lool dana gëna na nangul xaar yépp do dina xaar yi dafa wuté fuñ bawo rubama li tam sabba fi bawtaqatin hadariyatin mën na am loolu ci juddo moy nak ñu sotti ko ci ndabul teug yoy ñu togg wurus yo xamné am xeyle situation la talu mo shatati mufakkir al ahrar xamne dara ma dan ndajele le khalaati khaakat yi nga xamne dañoo goré dañoo am indépendance fi kon am sala cheikh muhtar numbe ko ki cheikh omar fouti cheikh ahmed bello ci nigeria cheikh ahmed tiani sharif ci maroc cheikh abdou khadir jeylani ci baghdad cheikh hassan assali ci maghrib imamul junidi ci baghdad imam jahour sadiq alayhi salam mohammed سيدنا اليوم اليوم كرم الله وجهه رسول اكرم عليه الصلاه والسلام رب السد السجال والكرام يوي ييب كون خامني nga xamne kon l'islam rek kon motax kon kon fetma djuk ni di kon ci tawhid moy fatu djuroom ñaaral bi mana tawhid wa nahnu fi bidayat al-qarn al-khamis سعصر الهجري والألفية الثالثة الميلادية كون نيغي سي
fukelu sekel bi ak juroom ci gaday gi ci ñettelu jooni ci bidu sidan sa alayhi salam nga xamne nekkon benen époque benen jamono yu yes kon juduna mané wala alam islamiyyi tamudi bi mukhtalif al manasir al ideologiyya wad diniyya wal falsafiyya islam monde islamique bi nek mi ngi nayo ci ay ideologiyyi yu wote mo xam di diniyya la mo xam yu falsafa la bo sété min salafiy sen maddiya amna salafiy go xamné materialist rek la gëm ay materialist lañu salafiy go xamné yalla sax da ko japp matière salafiy wasati amna salafiy go xamné ñom dañu diggu doomu nangul nañ ñëpp wa infan mughalun fi tajrid soof go xamné dafa xous lool bëgg ci tul biti wa falsafatul maddiyya mutaajirfa ak falsafa maddiyya lu mel tuwab yi nga xamné not legi mo ci rek lañ gëm ci jëmono ay corona bi feñ ci lool nga xamné Donald Trump rais américain bi nga sonko muy foye xel yi di bëgg ñu liggéey rek bu ñi déet nañ liggéey ba ak ci naan xel yi ñu raxé loxo mu réew microbe ñett biit man na ci réew microbe kon dañ ko piqué ñi am corona graw so do fa ci naan daan ko président bu def discours ki jëmono yi mbass mi loolu yakarna am bo xëjfo kalmatul fo rek way usihlakiyatun tarqa ila al-majun nga xamne ñoom bo gisé mana legi jënd do demé ci tuwa bi shopping samedi dimanche nga gënë nan da may shopping jëndi lo soxla wut lool moy consommation bu xamne amul ndey wa qudsu salatul haramini yitu mutahrifu tariqihi lool lepp de bi mu amé mana qudsu mom xamne mom moy ñettelu sunu haram yi makka madina qudsu ngay soppi tariqam ngay soppi lepp di gas joron di heykal ba joron khubatu sahra ba ne heykal ba la lay wéssé heykal ba ne kon wun sawu min ayd muslimina mu'minin nga xamne nango nango ci loxo way gam yi war khala rabbul insati min qablu muhdidan utral ta'amul al wujudi baydan baynal maskari iman wa maskari kufr yalla day mom limti won na leral na niwit yi digante ñaari kay bi way gam bi ñu wedd ni nan lañu wara def nan lañu wara jëfënte mo xam kufru ka kufru ñom ci seen ngir yu bari ya borom bi dal ne wala tarda anka al yahud wala nasara ta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi wal huda wa in tabi'ta ahwa'ahum ma'ad allati ja'aka min al-'ilm ma laka min allahi min waliyyin wala nasir bob ne yeen way gam yi ne xamne mukk yahudi ak nasrani duñ len nangul mukk fek top len sen ngir ye sen dine ye way na wax len ni dug yalla gi de moy jugga way nak su gën topé nak ci sen banex bakam yu ginaaw ba len deug ben xam xam bi ñewé moy alquran kon day du gën adut man amadi kifa gën amadi kulni bu le kon lern kon wala bu dem min makhrajin hasan li ummat al islamiyya kon du ñak kon nak ab gën way bu xéddu islam bi am lil khuruj min da'is al wahan ruhan doye di waaw ñu ci gën sultan al wahan moy la yentiba aisha tu sallam waxon ne da na am ci mënu jox xam da ñew umam yi len jitu won dañ kapu ci sen kaw ni melne xorondom wala sangal ñu kapu ci bo bal bu defo aw ñam ñeko bobu dañu neew mëna deet
waye di ngeen doy di bëgg dundu bañ dé né kon sang lañu kon fa ma tadang akala ala alqasati illa lil ibtiad andu alquran ngay non nonu ñu kopp ci sun kaw melni sang lañu kopp ci kaw bol ba defon dara wul ko lu may dañu sori ru alquran tasawwuruhu ani wujud ak ne xone gisee dind bi am ngi adna alakhirah wa daru insani fi takhyil alalam ak nan la nit wara soppe aduna bi nakhul khayit musula li nitay isma jëm ci ni nga xamantene mom la asman wo wote won ne dafa bëgg aduna melni wala tahinu wala tahzanu wantum a'luna ngutum munin yalla neena bu len doye di way gëm yi bu len jaq yene ko wex waye nak moy seen gëmé deug ne kon al insanu ko wonu sunayil abhat nit kay mom dualisme la dualité la wol ak madda jassat wudan yaram ak yek aqal qalbu qala qol salika la budde min dam ji tika suna yat fi dar khalif tilay fard kon faw ñu bolé dualité yoy dualisme bobu ñu bolé ko ci khalifatullah fi arda aqsan bil asbab japp ci sawb lu tawakkul na allah wakilu ci yalla da tawakkul na allah yar du ne da ngay bayiliko ci kudu yalla yaqulu rabbuna sati jalla wa ala ya'lamu ma zahirun min al-hayat ad-dunya huma an akhadhum khafirun barana ño xamne dañuy xam aduna rek waye al-akhir xamu ñu ci dara ñu ñu xane ci do ne won bo abi di lepp luñu xol ci seen gam rek xam nañ ci dara waye seen non deggu yi xamu ñu ci dara lool moy al-akhir kon la budde min fiqh al-kitab bi masul kon faaw ñu jang téré bi nga xamné dañ ko bindu tamay alquran faqo kitab bi masul téré bi yalla bi nga xamné moy aduna bi mondo bi jang ko wu musa wala ci duri tanzili jema wacc na alquran mom téré bu nga xamné dañ ko bindu ñu yum ko wacc ci téré bi nga xamné moy aduna liman tatallabuhu mukharratus samaa wa ihaatu ard nga xamné li nga xamné mom la alquran sakku ci non ak li souf si bi ñu wala la fa jeddali yi bayna al ard wa sama ak relation bi am digënté relation dialectique bi am digënté souf ci ak asma wa yaqul rabbul izati jalla jalla relation bi mo yaqad sama allah qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tastaki ila allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna allah sami'un basir souf ngi la wote asma wu yu yalla mi ngi deg mi gis mom waxata nara amamana sunaiyat kubra kon ngi gis na kon nak amna ay dualisme yu mag wata sisi yo xamne fandu man tal tan beliju yo xamne mi ngi genn al ardu wa sama ni kat kon soosi kon amna ci len tek tan dug yi sama ni ngay ten way faaw ñu tek ko ci fu deugar soosi mom corona na bi mi ngi ni tej nañ marché yi yep tej nañ mbeddi kon nak was ma xol ba xam ni amu dara ni da dem ci marché ba di wudundu suba ak ni da wudundu tay ci tay ñoo ñu kon luñu lek luñu jëfëndiko loola kon état bi sëriñ ci ñoko ra and xaar ko fekk ni ci fañ ne dox leen lañ soxla nawet nga jige bu ñëwé danaka dara kenn ko gis kato gis gis ngeen nawet yi ne muy mel lu ñor sax rek day danaka day yex ak ci lu nit ci mëna yoxando bu dundu kon la ko kon al ardu sama ardu ci la ba lañ wax sama faaw ñu ardu ñu bu ñaan xanam te jakk yi te marsi yi ubbi dañu xamu dara marsi yi moy al ardu jakk yi moy asama al ardu mo gëna mom lañ gëna yitté wo ndax bu ardu amu sama do am kon marché yi mo gëna yitté wu ubbi ko ci ubbi jakkay yi al aqlu wan naql xel moy jitu to li jogu asmaaw te muy téré bi
xelako meuna xam mo koy commenter mo koy firi way ken duñu yenn naqal rek apire melne am bam comme sirih himar yahmil asfar kon an nafsu wa din bakkan mo gëna for saytu ko diini ga yu bari wari mi islam ci gis nga len dañu jël ray nit ngir diini taxaw ñu dañu ray waji fekk na dañu wono dundul nit ki ngir diine taxaw ma ngi gis video bu am solo mbokum nasrani yo xamne ci Granada ay mbokki mourid ñoo fa ñoo dem fëgg bundu këram jox ko ab dundu bu bari mu sant ci ban bi ñu sant sax ma ngay joy xane na dal mom zakhur abdulit bay don mourid la gaay joxe ñom joxew ci dara ko dal ñu ko fekk fekk rek nonu bëgg ko diko dibbal dal lool la reena ci mom lool moy kon ar nafsu mu gëna fa diine ñu xolu ñu diine de nafsu lañuy xol nafsu kiko bindu moy yalla kon moy diine batay kon waye nak diine buñ ko waxe deug kon moy yalla ak momelam bi waye nit ñi li nga xam moy allahu akbar assalamu alaykum ko kor kor di nga sax ko gi jotté nga dig radio yi di wax na nangam lañ da tari bama nek ci daraaje bu tay dama da dig ñom señ ba sangal xama sangal señ so gi ñom da ko tari batay ñi ngi koy fere watal di ad-dunya wal akhirah aduna jitu al-akhirah fina jitu le mujj ak mujj la nañ xol aduna ji bam jek wa duñ jekut al-akhirah du jek mané da na dem kër ci pyramide franc di ko wisité xol mané ci mu yëm ma mané ma laaj ñu lu tax franc yi tawaxon seen tawax yu reuy yi amna juum ay juju ñet ak légui nit gi ñet ak juum tamit di dëkk Sina Issa ma laaj ni ñu ko fonké ñu ñu dañu gëm dunduk al-akhirah mo taxon ñu gina fi moy keur al-akhirah mo tax ñu tawax do mané ah mané ko ñom jambar lañ dé ñom ko mo ci kon dañu japp ne kon keur aduna al-akhirah jinjëm fi lañ koy defare isna fa luma yëm xane sun jawatu yi xane ñi koy joxe non mouride isna ñom ko ki fatu ci faramay di lay bindal ab kayit kayen bi bidu kayit serigne ba dal wax ci yow dikoy mu xam ci yow ki ku da dimbele ak ñu batam la ku da dimbele ay dekk ndom la ku da dimbele wujurum la ku da def nangam da ko bind dal len de nak borom bi ñi ngi lay ñaan ki nak bu mu jaar jahannama sawara fa ñu labale muy lu yeme kon dunya mu jitu al-akhirah dunya bu jegut al-akhirah yak fuñ tolu lek lolew kep fuñ tolu problème la ci jilu ñi te xamu ne ñom bu amul lew seen dara bu tax mu ñu wona fi fexé ba lek lolew mo manam bu ñappé tin nan al-akhirah al-ilmu wal ma'rifah ilmu xam tuti xam ay detail mo jitu xamu globalement ana ma ngi jël bu woné an-nafsu wa din ash-shatibi rahimahullah mom da waxone mom diine mo ñu gora gënitu wa ar ci bakkan lool mom rahimahullah waye man dama wax ni an-nafsu mo gëna yow ar ci diine ndax wala nga ni diine da nga nasu nabbi bu nasu umtu diine du am diine mo an-nafsu tax ñu wax ko kon ad-dunya wal akhirah Allah ni wal marifa xam yeen ilama yi ndaw yi bu noppé mu nek aw sey waye xam sey yu taxamo mat yi ko composer lolu xam bobu ñu leen debri wut kon wal khidmatu bi hadhal mansur kon khidma ci gisine wi kon bu xadimu islam afrika bi hamatiha al kubra ci kangam yu mag yahru yatan jadida li mansur ta marifa ngir gis wone wat benen gisine ci systemu epistemologie wa din ak dine amal fi bu soxi sam sen qatu qalilu wadum fakrina al ahlal ngir bëgg ngir yaakar jant bo xamni dana fenk bo xamantene dana taral yi ciona yi xarkat yi nga xamne ay gor lañu mohammedou sodiou ko kay